salaam sama gaay bàyyi ngeen ci jàmm ci Al Khadim Vision tey ñi ñëw wax ci yenn document ak papier nga war a fournir pour am sa NINEA. ñoo leen demandé ku abonné gul nga abonné. NINEA nag suñ ko mënee leeral mooy comme sa carte d'identité entreprise. par exemple yow nit ki ni nga war a amee passeport wala carte d'identité sa entreprise noonu la war a mel, da ko war a am. te dafa nekk tamit benn document bu am solo pour ku bëgg a déposer visa ci réew moom mën di nekk ci monde bi. en plus te document bi la tamit boo xam ne bépp sénégalais am na droit am ko pour ni mu amee droit am ci yeneen kayit yi comme carte d'identité wala nationalité. bu fekkee da nga bëgg a demander NINEA da ngay def ay bind benn demande manuscrit, ab lettre lay doon nga bind ko ak sa loxo pour demander ko. bi ci topp deuxième bi nga photocopie sa carte d'identité, troisième bi ak timbre fiscal mi ngi toll ci 1000 francs, ñeenteel bi mooy sa photocopie registre de commerce ak sa photocopie contrat de location bu wane ne yaa ngi liggéey ci benn bërëb, sa entreprise foofu la nekk. lieu de dépôt bi nag yaa ngi koy defee ci service fiscaux ci fi nga dëkkee ci localité bi nga nekk.